maa ngi leen nuyu di leen ziar seen frère la Cheikh Anne dama leen indil benn vidéo boo xam ne Pape Ngagne Ndiaye moo ko def tey ndax 72 heures yi ngeen ko tegal ginnaaw bi ngeen ko tegalee borom TFM Bouba Ndour ay jooyam ngeen gis mais ki moom TFM sax jooy na mais ma tegal leen li Pape Ngagne Ndiaye ñëw. Naby Vision wax tey ma soog a ñëw si commentaire bi ma bëgg a def fulla mooy jaay Dakar te ñu ngi xaar nag kenn ku bokk si ñun Pastef wala ngay soutenir Ousmane Sonko dem TFM si li des si suñu feeg 2050 lañ ko àpp nag incha allah guerre des chefs mondial boo ku fa dem duñ la 72 heures dañuy terrible 72 heures yi ma tegal leen Pape Ngagne Ndiaye li mu wax ma ñëw si commentaire bi ma siy def après bisimilah. Diomaye Sonko fii lañ ko tëggee loolu vraiment ma ni woon aussi naa leen ko niñ ko waxtaanee man yàlla daf ma dimbali ba nga xam ni par parloo ak péete franchement yàlla dindi na ko ci man loolu dama koy sant suñu borom. rassurez-vous le premier ministre Ousmane Sonko rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias kenn du ko fi xeex bis bu ma fi nekkoon ñu koy xeex ma génn fi mais bis bu ñu fi nekkoon ñu koy xalamal comme ni ko sam papa di defee ma génn fi pour mu leer donc loolu aussi mu leer dama koy rassurer davantage soxla nañu débat bi soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am te vraiment ñu mën a défendre son projet défendre son bilan ñu ñëw ci débat yi nga xam ne moom la groupe Futurs Médias di animé loolu moo nekkoon sama speech boo xam ne bëggoon naa ko vraiment wax ko. jërëjëf les patriotes gis nga seen doole ak seen fort jooyloo ngeen Bouba Ndour moom TFM ak Futurs Médias benn la rek ñoom jooy nañ ñun ñaata at ñu ngi ñuy jooy ñaata at ñu ngi ñuy teg lu métti famille Ousmane Sonko muy yaayam muy njabootam duñ seetaan télé boobu ak rajo yooyu noonu ndax heure bu ñu ko seetaanee ñuy saaga seen papa. maire Khady Ngom maire bu baax ba suñu yaay ju baax jooju buy seetaan TFM gis ñuy saaga doomam di ko saaga moom tey gis ngeen loolu lañ jël ñun ñu ëpp ñun dóoruñ seen kaw de ñoom ñoo dóor suñ kaw ñu riposte fayu musuñu fayu ni ñu fayoo nii boycotté leen ñu yuuxu fulla mooy jaay Dakar nee na Diomaye ak Sonko foofu lañ ko tëggee loolu du dëgg ñun lépp lu ñu am Futurs Médias mayuñu ko yéen kay da ngeen ñu doon xañ bu doon Futurs Médias kese Pastef du mas a yegg parti au pouvoir dëkk bi muy tàkk ngeen di teg ay sabar ak beneen bi nga ne suñu leader débat politique bi nañ ñëw ñu bokk dañoo ñëwul te bépp leader Pastef bu fa dem ñu jàkkaarloo ak yow lu raw 72 heures lañ lay teg RTS bi nga xam ne ba mu daan xeex di ñu chargé ku fa wax Ousmane Sonko ñu coupé sa micro wala ñu dàq la génne la télé bi Ousmane dafa am fu lay jël micro ba tegee ko à côté beneen bi dégg naa la sa biir wax. nga ne Ousmane Sonko wax ji na si génne ay papa Ousmane saagawul papay kenn musul dégg Ousmane Sonko di saaga da ngeen ne saaga papay jàmbur teg nit ay xale yu réew si seen télé bi ñuy saaga ay papay jàmbur Ousmane Sonko dafa ami doom ami famille ay at ngeen di ko saaga ngeen bëgg loolu continuer ngeen bëgg a jël benn leader Pastef wala kenn ko ànd ak Ousmane Sonko teg ko seen plateau am occasion di ko dóor si kaw Sonko au lieu que ngeen di saaga ki ngeen invité yéen Ousmane Sonko ngeen di saaga Amadou Ba. bi ko Badara Gadiaga di tontu Badara Gadiaga tontu Amadou Ba dafa jéggi Amadou Ba di saaga Sonko. Naby Vision. nañ dem si guerre bi ngeen woote nii yéen a ko woote dañ siy dem ba jeex te ñu ngi xaar ba benn leader Pastef dem fa. débat politique bi kay ñun ñoo ko yor parce que bu ngeen saagawut Sonko du ngeen fayeeku bu ngeen saagawut Sonko kenn du leen seetaan parce que wax bi gën a rëy Sénégal ngeen di si am ay view di si encaissé di ko dundee mooy ñuy saaga Sonko si plateau yi waaw loolu moo tax débat boobu noonu da ngeen si woote. bu nañ arrière cassette bi ndax daan ngeen wax waa Pastef ne ko kaay leen débat bi yéen a ko yor mosoo leen a tenir discours bi nga tenir tey Ousmane saagawul kenn Ousmane dafa am ñu ko yaakaar dafa am ñu ko gëm comme sëriñ nga xam ne ñoom sëriñ lañ koy xoolee dañoo jéggi politique bi am ñu koy xoolee bàyyi am na ñu naan ko papa Ousmane Sonko la ñuy wax xoolee wuñ ko leader politique yéen da ngeen a xam li ngeen saaga yéen saaga ngeen sëriñ saaga ngeen wàlliwu saaga ngeen politicien bépp mbubu mu baax rek Ousmane Sonko solol nañ ko yéen kooku ngeen saaga yéen lépp ngeen saaga teg ko di ko saaga ay at bu dee loolu moo leen daan fay dootoo leen fayeeku Pape Ngagne Ndiaye Bouba Ndour jooy na yow yaa ngi yooxu parce que Pastef moo téye mbir mi nit nag boo yoree dara am si fulla da nga koy téye am fayda léegi les patriotes les militants leen dong laa leen di wax nag suñu projet bii nee na moom Pape Ngagne Ndiaye nee na nañ ñëw ñuy
présenter suñu projet jaay suñu projet ne si seen télé déedéet projet bi ba mu méttee discours bi mu tenir tey musu koo ñemee wax TFM Pape Ngagne Ndiaye moo toog ak leaderu Pastef mu ne ko Ousmane Sonko maa ngi topp si kawam di daw ci émission mu bañ nanguwul ñëw dimbale ma ne ko émission ba mu ma diggoon maa ngi koy xaar ba tey émission boobu gisu fa Sonko te du ko gis ñun lu ñu am TFM mayuñu ko télé buy saaga Sonko mayuñu ko réew mi nag day am loo xam ne dafay jeex far force Sonko bu ko jeexalut ñun ñu jeexal ko si beneen anam bu ko Diomaye jeexalut ñu jeexal ko si beneen anam te si loolu lañ jëm mooy gassa bi ñu nekk ak yéen nii waaw ñu ngi xaar nag ñi nga xam ne ñoo gën a ñàkk jom si réew mi te ne suñu parti lañ bokk ne ñu ngi fay dem su keroogee ñu jàkkaarloo ak ñoom ñun jàkkaarloo guñu ak waa TFM de ñun ñii fay dem te bokk si ñun la ñuy jàkkaarloo te loolu mu ngi suñ kanam ñun ak ñoom. gars MC Baol la artiste rappeur activiste waaw man du gis nga Sénégal man jàpp naa ni war nañu mën a toll foo xamee ni képp koo xamee ni da ngay jàppale homme politique bu mu mën di doon nga bañ ci xool benn intérêt te xool ci Sénégal gi nga xamee ni moom nga bëgg mu baax parce que ci moment yi ngay xam ne ñu ci bëri démb ak bërki démb daan wax ci Ousmane Sonko lu baax wala daan woon du sax lu baax mais dëgg lañ doon wax ci moom parce que wax ni Ousmane Sonko Macky Sall daf ko doon jaay doole loolu dëgg kese la. Naby Vision. mais ñooñu ñu ci bëri tey surtout groupe Futurs Médias parce que Bouba Ndour bërki démb génn na bi ko booy yi dalee ci kawam mu ni Ousmane Sonko li ma ko jariñ bi mu metti maa daan toog fii di ko waxal dëgg waxu ko woon te yàlla tax lu mel ni la doon xaar Pape Ngagne Ndiaye sànq génnaat na ni Ousmane Sonko jëpp boppam na ko diglu parce que mu ngi fay ñoo xamee ne moom li mu jariñ Ousmane Sonko ñooñu jariñu ko wax ba mel ni lu côté wax ji quoi ni naan ko yow xam nga man xam naa ñu bëgg ko xamal ni ko su fekkee ni dëgg la doon défendre su ko neexee Pape Ngagne su la neexee bu fekkoon ni démb ak bërki démb li nga defar Ousmane Sonko da nga ci jublu woon défendre dëgg soxlawul tey ñun ñu koy xam mais su fekkee ne da nga ci jublu comme li ñuy wax ci ñenn ñi nga xamee ni démb ak bërki démb bi ñuy xeex poste moo taxoon ñuy xeex kon na nga xam ni Sénégal ñoru la sa bopp moom moo la ñor parce que ñun mënuñu comprendre ku ci def li ngay def ba boo yi génn dal ci sa kaw 72 heures la wala yu demee noonu nga fàtte Sénégal bëgg a fàtte lépp taxaw di wane ni yow kat démb da nga amoon taxawaay boo xamee ni da nga doon défendre président Ousmane Sonko comme si que tey yow soo juumee kenn wuru laa wax dara quoi wala yow li nga doon def Ousmane Sonko moo ko tax nga ko doon def xanaa dëgg taxul woon ngeen ko doon def mais la ñu jàmm Ousmane Sonko ñi démb ak bërgi démb ñi nga xamee ni tey ñun dañ ko doon xeexal jubluwuñ ci dara lu dul bëgg guñu gëmoon ni mën na defar Sénégal moo tax ñu ko doon xeexal tey soxlawuñ ci dara lu mu mën a def suñ yoon nekku ci li ñu sëq moom bu nekku ci dëgg ñu taxaw wax ak moom li Baye Assane waxoon nag day ñëwaat Baye Assane message de solution waxoon na ni booy yi ku ñu songu nga génn leeral ku ñu songu nga génn leeral finalement loolu moom ba leeral gi sax day mujj lëndëmal may la ñu jàmm ngir yàlla. yàlla xam ne laa la wax ni 72 heures yi 72 heures yi day def effet de mais patriote yi 72 heures yi nañ leen ko wàññi waaye def ko 24 heures nañ leen koy def 24 heures parce que 72 heures yi gars yi attanuñ ko kuñ laala 72 heures yi maanaam réew mi yëngu si na Ousmane Sonko waxoon na leen ko nañ leen bàyyi ak seeni télé 1 mois wala 15 jours laa leen may ñuy commencé di xataraayu liggéey bi ñuy def si réseaux sociaux yi nii moo mën fopp seen télévision yi waaw buñ si concentré woo di fësal liggéeyu gouvernement bi concentré wu ci projet bi ñoom yàlla xam ne laa ñu fayit te grand Pape Ngagne yow war ngaa sant yàlla sax yow booy yi nii 72 heures bi nii jëluñu ko jël bu metti de dañ ko oyofal nii de parce que benn ci man dama lay seetaan te dama la yàgg a respecté sa professionnalisme man fan yi xawma lan moo la dal sa retour bi moom man comprendre ma mais yow gars yi jëluñu ko au sérieux de 72 heures bi ndax booy kenn saagawut waaw ndaga gi rek lañ génne teg waaw wax la ay dëgg gisuma benn booy saaga la waaw kay génn di xataraayu di kii mais nag Naby Vision. yàlla baax na en tout cas daal leen laa lay xamal suñu waa ji di Seydina Ousmane Sonko kafuñu ci réewuñ ji waaw kafuñu ci réewuñu ci